jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ginnaaw yaakaar bi nga xam ni ndawu Sénégal askanu Sénégal daal nañ ko am jëmee ko ci parti bi nga xam ni moo di Pastef les Patriotes ci loolu sax Sénégal dawoon ba dox li nga xam ne sax ñu ne ex Pastef waaye ñu dem ba mujj bi mu nekkaat li nga xam ni moo di Pastef les Patriotes ginnaaw ba président daa defee lii di amnistie jébbal bu baax a baax ab këyit wala ak lépp lu war ci Ousmane Sonko ak parti mobile waaye ca loolu daal di bàyyi ay ndawam tey jii mun nañ ne yaakaar googu tasul benn yoon ndax kat ki la di Ousmane Sonko ak ndawam mi jàpp bu baax a baax gëm ni ñoom projet la ñu am te projet boobu day jàll di mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di am solo ndax détermination de total lañ daal di am waaye ca loolee ñoom ñi nga xam ni ñoo di dimanche 24 mars 2024 gile nëgg ni démb daal di ne fësal boobu la mbir ndax kat ñi nga xam ni liggéey bu yàgg bii la mën nañ ne ñoom Ousmane Sonko daal di ne yàlla may na leen ndam li ci jaarale ko ci ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye waaye ca loolee moom Mame Birame Wathie ak lenn ci li nga xam ne ñoo di plateau Walfadjri bi daal di fësal lenn ci ñi nga xam ñoo di candidat yi ba ci candidat yi ñoom fësal lañ ku nekk ni nga mënee félicité ki la di Bassirou Diomaye Faye xamal ni ko kat dëgg-dëgg tendance suñu gis yow mi la yaa gagné te loolee mu nekk ay mbir yi nga xam ne du daal di yéeme yu neex xol lu neex si xol bu baax a baax la noo ne Karim Wade def ko ak ñeneen ak ñeneen tam nga xam sax moo di Maimouna Bousso daal di addu jëme ci mbir yooyu le waaye kat saa su ne dañuy gis ni taxawaay bi nga xam ni ñoom ñi la am nañ ko jamono guñ toll nii mën nañ ni ki la di Bassirou Diomaye Faye am liggéey bu yaatu bu ko nar a xaar ci mim réew di Sénégal ci loolee ànd ak askanu Sénégal dañ koy ñaan yàlla bu baax a baax bi leen mbir ak askan bi ak li nga xam ne moom la ko askan bi yéen teg ko yàlla na ko attan te mu nekk liggéey bu jaar yoon nekk liggéey bi nga xam ne ñu ñëpp moom la ñu doon xaar ba sénégalais bu nekk foo nekk biir réew biti réew gis sa bopp bu baax a baax ci mim réew di Sénégal nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye